Assalamualaikum monsieur Abdoulaye Diallo. Waaleykum salaam monsieur Diakhaté. maa ngi lay nuyu di la dalal ci suñu émission en profondeur émission boo xamante ne suñu chaîne bi di LabDev moo ko créé. Alors nous sommes très honorés de vous avoir dans notre plateau et maa ngi lay bàyyi nga présenté wu pour que ñu mën a dugg ci waxtaan. waaw maa ngi leen di gërëm di leen sant déjà ci ñëw bi ngeen ñëw ba fii fekk si ma fii pour waxtaan ak man ci li nga xam ni mooy li leen yitteel te xëy na yitteel tamit réew mi par conséquent yitteel mi man Abdoulaye Diallo laa tudd léegi nee nañu artiste peintre la laata loolu nag amoon naa benn parcours boo xam ne defoon naa ko mooy ba ma jàngee ba pare sama liggéeyu ingénieur la woon et particulièrement ci wàllu télécommunication dem naa ba ma limee ba egg suma juróom benn fukki at di bëgg a mat ci laa ne naa jéem a xool suma ay passion ma jëm leen développé bi ci ëppoon solo ci njëlbeen doon lire ndax amoon naa yéene parcourir ay livres yu bare et ci lecture boobu ma dem ci ba commencé bind et loolu tamit mu jéem ci li nga xam ni mooy art bi ma nekk tey ba tax ñu may wooye artiste waaw merci beaucoup. Bien alors question bu njëkk bi ma lay laaj c'est si suqaliku la tey jii lan la ñuy woowee développement. Développement pour qui? Développement mooy li nga xam ni mooy yokk koom-koomu réew wala ndax développement mooy li nga xam ni ñiy dund ci réew ma te ñu leen di wooye nit ñi seen confort seen jàmm waaw ban développement lañ ci soxla développement bi nga xam ni day yokk koom-koom wala développement bi nga xam ni day defar nit ñi fexe ba confort bi nit war a am pour mun a dund ci kaw suuf ak sago waaw mu am ko waaw donc fekk ñaar yooyu yëpp mun nañ ci waxtaan mi bi ëpp solo pour man du koom-koom bi ëpp solo mooy bi nga xam ni mooy defar xelu nit jox ko confort bi tax mu am tranquillité bu mu mun a ànd ak ay ñoñam di dundin wu sell te dundin wu sell woowu mun leen jural tamit li nga xam ni su ko nit amul doo mun a dem muy d'abord defar sa yoo wér di tàggat sa yaram foo toll te tàggat tamit kuy tàggat sa yaram yaa ngi tàggat sa xel pour que sa ànd ak nit ñi doon ànd goo xam ni àndu nawle lay doon waaw. kon tey mën nañu wax ne yow li nga jàppee développement tey mooy doomu aadama bi d'abord ñu defar ko. waaw développement moom pour nit a tax ñu koy wax waaw pour nit a tax ñu koy wax ndax yeneen être vivant yi nit ëppalewu leen ci kaw suuf ndax sooy xool ñooñu fi jiitu sax mais li leen dal lu bare nit a leen ko teg moo tax tey lu nekk ñu ngi koy wax jëmale ko ci environnement lu nekk ñu ngi koy wax jëmale ko ci gàncax gi fépp foo xam ni gàncax daan na fa am béton fa taxaw tey fépp foo xam ni gàncax dafa daan am ay yeneen être vivant mu mel ni ay animaux daan fa nekk tey ay talee fa nekk et cetera donc li ëpp ci solo suñu koy wax nit moom boppam rek lay waxal waxul ak keneen waaw ndax dafa jàpp rek ni moom mënoon na dund te dund boo xam ne dund bu dul jeex lay doon waaw kooku moom nit dafa jox boppam sañ-sañ boobu am un vécu boo xam ni day wéy rek waaw nit dafa jox boppam sañ-sañ boo xam ni kenn xamul fi mu ko teg mooy li nga xam ni moom la planète bi am mu am sañ-sañu di ko prélever tout le temps te du poser mukk la question ni lii est-ce que dana jeex bés wala du jeex bés waaw kooku tamit nit moo ko jox boppam nit moo jox boppam sañ-sañ boo xam ni garab day nekk fii di fi màgg amal la njëriñ lool nga ni bëgg naa tabax sama bâtiment pour ñu xam ni yow yaa moom bâtiment bu rëy bi
nga ñu doon jët garab yëkkatee ko foofu da nga koy teg feneen wala nga yëkkatee ko foofu doo ko fa sax tegati njëriñ nga mu daan am ca waxtu foofu mu nekkoon nga xañ ko environnement boobu yëpp ba muy jur tey tous ces problèmes liés au phénomène au problème climatique waaw donc nit lu mu jox sañ-sañam ci boppam ci àddina dafa jéggi dayoo mais développement suñ koy wax ñun yaakaar nañ ni développement ci nit rek la war a yem te ñu ko war a seq dañu bare ndax être vivant yi dañu bare. tey suñu continent africain tey yan défi majeur la am pour suqaliku. bi ci ëpp solo mooy defar yóoru nit ñi. Il faut apprendre à meubler son cerveau avant de penser meubler son salon. Cerveau boo xam ne defoo ci dara boromam bés bu màggee te bëgg li ñëpp am mu am ko dana jëfe ñi ngoo xam ni ci kaw doole la koy teg wala jëfe ñi ngoo xam ni du doon jëfe ñi ngi ko yiw jëfe ñi ko ñaaw lay doon. Donc li gën a tumuranke ci suñu Afrique bi mooy njàng. waaw analphabétisme daf fi bare te loolu li ko waral li ko sabab mooy ay nit ca làmmiñ wa ñu nàmp soo leen bëggee defar te mu defarin wu yiw bu gaaw ca loolu nga leen di defare kenn ku nekk ca làmmiñ woo nàmp soo bëggee lu muy jàng mu gaaw ko capitaliser mais mun ci liggéey lu ko jëriñ suba ba ci ëpp solo mooy nga jàngal ko ci làmmiñ wu mu nàmp waxuma nag ni weneen làmmiñ wu dul boobu mënu la permettre nga egg fenn mais nga jàngalee njaboot gi ci làmmiñ wu ñu nàmp dana gën a yaatal ñi am xam-xam dana ko gën a faciliter tamit ndax sooy xool tey ci àddina bi réew yi nga xam ni yëpp seen population génn nañu en grand nombre ci analphabétisme boobu egg nañu ci niveau de confort boo xam ni ñu bare egguñu fa ci suñu réew yi donc njàng mi moom njàng la boo xam ni allah kulli haal suñu bëggee mu dem il faut suñu bëggee développé wu il faut ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. kon su ma la déggee bu baax yow da nga bëgg wax ne tey façon bi ñuy jàngalee ci école yi war nañ ci bàyyi xel wolof bu baax daal. waaw dafa di lu am solo déjà fexe ba ñi ëpp ci ñu ndaw dugg ci l'école yi ndax quand même Sénégal lu réew moo xam ne war na mun a may boppam am lu ëpp 1,5 million francs ci ay xale yu war a dal te daluñu kooku musiba la ci réew. musiba la ci réew moo xam ni li fi ci ndaw moo ëpp fuuf li fi ci mag suñu jàngul fitna lay jur ban xeetu njàng la ñu war a njàng ndax njàng li nga war a jàng mooy rek jàng pour am diplôme walla njàng pour am métier loolu tamit lu ñu war a seet la jàng pour am métier walla njàng pour am diplôme est-ce que njàng mi dafa war a yem rekk ci njàngum école française walla ndax duñ ko war a diversifier ndax ñi nekk ci daara ji xëy dem jàng ji def seen ay études supérieures au Caire ailleurs dans des pays arabes kenn ëpp leen xam-xam mais seen xam-xam googu lu muy rëy suñu ñëwee fii ci Sénégal dootul feeñ ndax kenn du leen jox cër bi nga xam ni moom mooy cër bi ñuy yelloo te lu ñuy jàngale ci l'école tubaab bi jàng nañu lu day noonu walla lu ko ëpp ci beneen xeetu école donc ci njàng mi dafa bari ay yoo xam ni duñ ko ci ñi xam njàngale ak ñi nga xam ne ci lañuy dund duñ ko war a def ay paaj ñu jéem a fexe ba xam nan la ñuy def ba le plus grand nombre de Sénégalais njàng moo xam ni dana leen jëriñ suba suñu àndee ñun ñëpp am lu ñu jëriñ ça veut dire que ni ñun ñëpp ñi ngi ànd di jëriñ suñu réew waaw donc njàng bi moom dafa am solo mais xeetu njàng bu nekk nag waxuma ñu bàyyi benn
mais nit ñi fi ñu teg école njàngum tubaab bii néewala ko doole yeneen xeetu njàng yi kooku moom ba àddina di tukki du loolu mooy defar réew ndax gis nañu li mu jur ci seen réew gis nañu tamit réew yoo xam ni ci ay làmmiñ wa ñu nàmpe la ñuy jàngale xale yi soo jëlee tey un des plus petits pays en taille de population en Europe qui s'appelle la Finlande li fa am ci jàmm ak li fa am ci potentiel scientifique ci Europe amul fenn soo jël les classements de l'OCDE dans les matières scientifiques la Finlande est le seul pays européen boo xam daa ko gis ci le top 10 li ci ëpp ce sont les pays asiatiques donc souvent des pays yi nga xam ni ci seen làmmiñ wi ñuy nàmp ci la ñuy jàngale seen i njaboot te terewu leen njàng yeneen làkk yi suñu demee ba am yenn at yi daañ ko mokkal lool sax mais dañuy des ci li nga xam ni moom la ñu nàmp parce que ci la ñuy mën a communiquer kenn ku nekk. pour yow lan nga foog ne mooy blocage bi ndax boroom xam-xam yu bëri ñu ngi koy wax ba si yow tey yaa ngi wax ne tey loolu noonu nekk na loo xam ne lu ñu war a jël la si suñu njàng boole si làkk bi ñu nàmp Cheikh Anta Diop waxoon na ko ay boroom xam-xam yu bëri waxoon nañ ko mais ba tey mu ngi tardé tey pour yow lan mooy blocage. waaw blocage en réalité moi je dis que ni lu mu loo gis ci àddina rek problème volonté politique la il n'y a pas autre chose tant que la volonté politique du doon loo xam ni lu sincère la ñu ne lii diñ koy def ndax états généraux yi bari na fi wax nañ ko fi ci jamono yi Iba Der am na sax lu bari loo xam ne waxoon nañ ko ci njàngale kii ba dem wut ay coins yi ñu def ay test ba test yi prouvé ni école yi nga xam ni xale yi diñ leen doon jàngal à partir des langues yi nga xam ni ñoom la ñu nàmp performance yi ñu am yeneen xale yi amuñu ko donc loolu yëpp ci wàllu gëstu ak ci wàllu jëf pour xool natt avant ñuy dugg ci mbir def nañ ko bind nañu bàyyi fi li ñuy bindaat xëy na amatu fi xëy na yeesal donc moo fii ki fi mais amul loo xam ni ñi ñu jiitu waxuñu ko binduñu ko bàyyi ñu fi maintenant li ñu manqué xëy na mooy am volonté politique boo xam ne day ñëw tegu ci kaw ne léegi lii kat mos nañ ko wax mos nañ ko bind ñi fi jiitu woon te nekk ñi àndoon nañ ci ñi ñëw tey nañu jéem a xool nañ lañ koy yeesale jéem ko adapté suñ ko mënul tasaare yépp ci réew mi tamit ñu jéem a wut parce que amul loo xam ne da ngay xëy tey ni sabab lu ko rek ni dama koy def tey mu sotti tey kooku amul mais nga jéem a xool nga jël de échantillonné région bu nekk nga jël fa benn école test nga xool wala département bu nekk nga jël fa benn école test wala sax su fekkee ni doole may nañu ko ci wàllu koom-koom commune bu nekk ñu jël fa benn école test boo xam ni xale yi fay dugg ñu leen di jàngalee ci làmmiñ wa ñu nàmp boole ci weneen làmmiñ ñi ngi jàng ci français te du terewul ñu am yeneen langue mooy anglais ak leneen allemand ak leneen donc loolu mun nañu jël quand même langue wa ñu nàmp di ko jàngale ba pare di ki fit au moins def ko fii muy loo xam ni moom ngay jànge fële ñi nga xam ni par exemple ñi ngi manifester une certaine allergie ñu continuer leen jàngal ci langue français bi mais jël wolof bi wala weneen làkk def ko en option et comme deuxième langue comme troisième langue pour commencer ko bindal nit ñi xëy na suñu ko dooree noonu di ko def ndànk-ndànk fii ak ñaar fukki at ci kanam daañu dem ba nit ñi miis ko gis njëriñam bés bu ñu gisee njëriñam dootul soxla plaidoirie bu ñu gisee njëriñam rek ñëpp ciy sax di dem maa ngi koy wax sama benn doom boo xam ni dafa yóbbu woon doomam ci benn école boo xam ne dañu fay jàngale français di fa jàngale anglais mais di fa jàngale alxuraan et xale bi jàng na ci école du ma tudd tur ci benn école boo xam ni école privée catholique la ba muy am CM1 mosu faa jóge ay waajuram mosuñu ko woon dugal daara mais benn année bi mu def ci école boobu macha allah solo na lool ci alquran te terewul amélioré na ses connaissances et sa maîtrise de la langue française et ses connaissances et la maîtrise de la langue anglaise donc loolu xale moom ba muy toll ci zéro ba muy am ci fukki at loo ko tàggate rek miinal ko xelam dana ko mën a téye waaw mais nag soo ko sàgganee ba mu weesu at yooyu te jéemoo dara ci wàllu woowu ci moom et su sa doom tumurankee suba yàgg ko teg waaw donc tey ji loolu si biir société bi sax ndax yaa ngi wax yar yi façon bi ñuy yaree xale yi tey ji yow nan nga gisee façon bi ñuy dundee ñun société sénégalaise ni ñuy dundee ni ñuy yaree suñu doom yi et tey ji gis nañ aussi dégradation des mœurs et tout ça
jeunes yi am na ñoo xam te ne ñu ci bëri réer nañ xamatuñ fu ñuy teg seen tànk lu ne ñu ngi koy def te xëy na du ñëpp waaye ñu ci bëri tey ñu ngi leen di gis ñu nekk ci yoon boo xam te ne du naka su dul noonu tey est-ce que nekkul tey façon gu yar bi mooy problème bi comme ni nga ko doon waxee léegi. waaw xam nga man damay faral di wax tout le temps naan comparaison n'est pas raison ndax ñun ba ñuy nekk ay tout tànk boobu xëy na réew mi ñu ngi toll woon ci 7 millions ngi doomi aadama wala juróomi millions ngi doomi aadama damay faral di wax naan ba may seetaan défilé bi ñu doon def ci Bourguiba fête nationale de l'indépendance ci jamono yooyu bachelier yi diñ doon défilé léegi kër goo dugg fekk fa benn docteur wala benn maîtrisard wala benn master buy chômé ndax baatu master moo xew léegi ci jamono donc xam nga jamono yooyu dafa wuute jamono yi 7 millions ngu nit ak jamono yi fukki millions ak juróom-benn munoo tënkale ki fi ni mais li wóor ba wóor mooy am na dégradation bu metti boo xam ni am na ci xeetu yarin yi et kooku damay wax tout le temps naan ku ko bëgg a tuumaale gouvernement dëgg dafa fekk nga bëgg loo wax mais tey ñun ñii ñëpp suñu waxantee dëgg amatu ci kenn ci waajur yi koo xam ne mun na nekk ci biir këram seet njabootam ni ko woo ko mu ñëw nga ni ko defal lii mu def ko wala nga ni ko bàyyi lii mu bàyyi ko su fekkee nit yore woo ko ak xaalis c'est le seul élément de lecture malheureusement da ngay gis ci biir kër nga am fukki doom wala nga am ñeenti doom kañ ca wax ni moo tekki du ñu nekk mooy ki yaru ki kañ ca wax mooy tekki du ki nga xam ne su ko bàyyee mu wooyee yónni ko mu jóg doxal ko kañ ca wax ni mooy tekki du ko toog ci wetu ndeyam di xool lu ko neex ak lu ko neexul kañ ca wax ni mooy tekki mooy koo xam ni indi na alal gu bare di gaale oto bu rëy ci buntu kër ga kooku su egsee bàyyi ba day jóg taxaw ndey ju jóg taxaw su demee bàyyi ba gunge ko ba ci biti ndey ju gunge ko ba ci biti parce que en réalité am na fu mu leen féeti ci wàllu am-am ba su fa jógee ñeneen ñi nga xam ni duñ des ci suñu aada mooy fonk seen ay wayjur te muy leen alxuraan sant yàlla li mu soxla ci doomi aadama mooy nga koy jullil waxtu yi juróom ca waxtu wa de préférence ci mbooloo mi ak nga fonkal ko say wayjur donc mun nañ ñi ci li ma gëm man xale bu tekki mooy xale bu tegu foofu xale bu tegu foofu ki tegu ci li ko yàlla wax fonk ay wayjuram te di leen toppatoo fonk ay wayjuram te di leen nemmeeku fonk ay wayjuram te nekk à leur disposition ba keroog yàlla di ko def moom it wayjur te du tere mu wàcc ko wax tànk yi wayjuram a ngi dund ci wetam war na góorgóorlu def kemt lay kàttanam fa la barke lu muy am fa lay juddoo kooku su góorgóorloo tuuti ak fu njàng mun a toll yàlla dana ko jox loo xam ni du ñàkk mukk sutura du ñàkk mukk sag mais tey yar nañu suñu ay doom yarin woo xam ni bàyyi bu amul xaalis boo jox sa doom wala ndey ju amul xaalis boo xam ne daa féete fenn sa doom munoo am ci moom nga wax ko ni ko bàyyi lii mu bàyyi ko wala defal lii mu def ko mais loolu nga xam ne nag ci biir kër yi mënuñu ko régler moom moo law ba ci quartier yi law ba ci commune yi raw ba ci dëkk bi raw ba ci fi gën a kawe ci gouvernement bi gis nañ fi tey président xëy wax ministre xëy def neneen gis nañ fi tey koo xam ni dafa nekk ci ministère yore département lu département wa rëy génne ay kàddu wax le lendemain ministre bi ñëw wax saafaan bi ça veut dire que ni kilifteef gi nga xam ni moom mooy war ci biir kër yi ñàkk na ñàkk ba nga xam ni ba ci biir ñi yore réew mi kilifteef boobu amatu fa ndax mosuma gis ci man ci àddina ab directeuru département di wax te demul waxtaan ak kilifaam muy ministre bi ba pare ba ministre bi jox ko ni ko lii mën nga koo wax wala nga boog nga xam ni kenn ku nekk da ngay xëy di tëñax xëy dem rek mais loolu moom yorewul réew donc yarin wi mos naa wax ci benn xaw ma télévision la xaw ma rajo ni duñu nekk ci réew moo xam ni fi mu nekk nii xale yi duñu leen war a jàngal googu li defar seen bopp ngi ci jàngal googu ñu dellu siwaat ci suñu cosaan ku ci am diine ñu jàngal la sa diine ku ci chrétien ñu jàngal la li nga xam mooy diine catholique ki nga xam ne say wayjur ay athée la tamit ñu jàngal la éducation civique nan ngay fonctionner ak sa ay semblable kooku dafa di loo xam ni daf fi tumuranke tey nit ñi dafa nekkatuñu nawleen tootuñu maa lu ëppalee fi am wala maay diw wala maay doomu diw loolu nag tant que jógu fi
du ñu jóg ci ñàkk jàmm. bi ci des mooy mag ñi suñu tolloo ci réew ba fen nekk une valeur li yàlla gën a sib muy fen di bàkkaar bi gën a rëy bés bu nekk nga dégg mag mu toog ci rajo walla télévision wax loo xam ne dafay saafaanoog dëgg mais xale mënoo ko yar ci ay fen doom bu toog tey ubbi télévision xool gis baayam wax lii ñëw ca kër ga doxale neneen walla baayam wax lii suba mu génn ci ni waxuma ko woon te ngay doomam walla ngay jarbaatam walla ngay doomu dëkkandoom walla ngay doomu rakkam mais kooku doo ko wekk li nga xam ni moom la ñu gënoon a sib ci ñuun mooy wax lu bon ci kaw walla def lu bon lu fés da ngay gis mag bu ñu tuddee entre guillemets kilifa bu toog ci rajo bi walla ci télévision di saaga di wax baat yu ñaaw moo xam mu defe ko assemblée nationale moo xam mu defe ko ci loo xam ne théâtre la moo xam mu def ko ci loo xam ne film série la ak bu mu ci mun a doon lu yées la te bés bu nekk xale yi teg ci seen bët donc xale yi gis mag ñooñu di def loolu te mag ñooñu kenn yeddu leen kenn sanctionné wu leen mais lan la ñu bëgg xale bi jàngee parce que xale da nga koy jàngal par le comportement sa doom soo bëggee mu wekk la lu weesu yar ko dugal ko l'école pour muy dem di jàngi di ñëw di def résultat da nga koy jàngal ni ngay dunde yow mooy na yeewu fajar na julli fajar na sol lu set na sel lu yiw bu ko julli bett et cetera et cetera mais su fekkee ni yow miy ndey walla yow miy bàyyi sooy génnee sa kër yaa ngi sol loo xam sa cër yëpp day daf koy wone mais lan ngay waxee sa jël sa doom bu jigéen sol lu yiw jigéen juy wor lu bareetul da ngay gis magum jëm sol xaw ma dangal lañ koy wax xaw ma lan moo ko wuuteeg simmeeku ci mbedd sa cër yëpp ni fang ngay ndaw di jigéen ci biir kër di yaayu ay jigéen looy wax sa doom bu jigéen yow muy góor soo jógee li nga xam ne mag ñi daawuñu ko nangu solob short sa biir kër génne sa sous-vêtement di wane sa dënn say di gis say doom yu jigéen say moromu doom yu jigéen say doom yu góor say moromu doom yu góor di la gis ci lu nekk di la dégg ci lu nekk nan nga yare say doom donc maandu googu su fi dañee allah kulli xaal njaboot gi danañu yàqu dootul question mu wax ñi war a wax nañu ba dee su fekkee ni sëriñ si la ñu sëriñ si wax nañ ba mënatuñu wax mais seeni biir kër li doon law jóge ci këru taalib yi yegg na fa donc il faut ñu dellu siwaat encore une fois rek ci cosaanu mbir mi mooy njàngal nit ñi njàngal mu sell mais njàngal leen tamit njàng muy am njëriñ ci ñoom ndax nit amee yenn at yi il faut nga amal ko occupation bu ko amal njëriñ soo ko amalul occupation bu ko amal njëriñ c'est mooy di xëy di gont su weer deewee nga am dara walla soo wàccee nga am loo yóbbu sa biir kër loo xam ne da nga koy sagoo sagale ko sa soxna sagale ko sa njaboot dimbali ci say wayjur ak say dëkkandoog say mbokk ku amul loolu dana tumuranke te ku tumuranke soo moytul mu def naka sa dul noonu yàlla nañ ci yàlla musal mais en tout cas ci biir kër yi lañ ko war a njëkkee balaa ñu koy séntu ci kaw ci biir réew. tey si su ma la déggee bu baax da nga bëgg wax ne même yarin boobu dafa war a tegu si benn sorte d'apprentissage par l'acte et pas par la parole. mais par le comportement tu sais la parole nit du ci mos a jóg da ngay dem l'école ñu lay jàngal par les supports et par la parole mais la responsabilité d'un parent c'est par le comportement qu'il éduque son enfant doom buy màgg ci biir kër war nga góorlu parce que mi ngi lay gis bés bu nekk ba muy am at ba keroog muy am lu tax mu mun a génn kër ga demal boppam kooku mu wax la ko mu ñàkk la ko wax li ñuy wax membrane de silence loolu nga xam ne moom ak boppam rek a koy waxtaan mi ngi koy dugal ci biir dafay mel ni sax daf ci yore ñaari mbuus boo xam ne lu mu gis ci baayam lu mu gis ci ndeyam lu mu gis ci ay magam mi ngi koy def ci mbuus moo xam lu bon la moo xam lu baax la bés bu nekkee ci situation boo xam ne dafa xaw a perturber tuuti rek ñaari mbuus yooyu yëpp daf leen di ubbi bi nga xam ne jëf yu baax yi moo ca nekkoon
dana bëtt ci dëggante bi ndax léppay tuuru dem ci suuf bi nga xam ne jëf yi bon yi moo ci nekkoon nag day mel ni lu ñu seele bés bu ko ëppee yëpp ay taxawaat su ko defee mu ni man de sama baay daan na def nii sama baay def na nii sama yaay def na nii sama lii nii duñ ko wax ci kaw mais duñ koy dund duñ koy daan intérioriser xëy génnee ko ni puisque ñoom daan nañ ko def pourquoi pas moi donc loolu mu neex mu naqari daf fi bare lu tax wala si di wax naan doom ja baay ja doom ja ndey ja ce comportement là su fekkee ni waajur dafa am comportement bu nocif ba doom ji màgg ci munoo fexe sauf su fekkee ni dafa am ndimbalu suñu borom ba xale bi du mel noonu ndeyam wala noonu baayam meloon su amee ndimbal tuuti nag yàlla defal ko moo am yeneen jaar-jaar yu dul kër ndey ak kër baay yàlla mën na ko ci soppi. sànq yaa ngi doon wax ne nit yi jeunes yooyu noonu bu ñuy jàng est-ce que dañ leen di jàngal pour que ñu am xam-xam wala dañ leen di jàngal pour que ñu am métier tey suñu société dañ constaté que ne jeunes yu bëri ñu ngi chômé dañuy gis ku dem ba am master am bac plus 5 mu ngi kër ga toog xamul lan la war a def. pour yow lan mooy problème. ki nga xam ni yàlla defal na ko sutura mu jàng ba dem ba master di xaar ku ko jox liggéey pour mu liggéey kooku ñàkk njëriñ. ku ñàkk njëriñ la parce que ki jàng ba am master war nga mun a fexe noo liggéeyee kuy xaar ñu am naa master rek war naa liggéey ci bureau amoo njëriñ am naa master rek dama war a nekk chef de service amuloo njëriñ am naa master rek dama war a def lii amuloo njëriñ sa xel da nga koy jëriñoo master bi indicateur la bu wane ni yow mii kat jàng nga ba nga am nga tel niveau ci xeetu njàng mii mais li ci des yaa koy mottali sa bopp et li ci des njett la da ngay am confiance yow ci ne li nga jàng xam nga ko njàng du jeex ba nga génnee ci master boobu laata nga ciy génn sax war nga am plusieurs hypothèses de carrière yoo échafaudé bii su ma ko jéemee su doxul nan lay def sama plan B sama plan C sama plan et cetera et cetera et cetera. Quand j'ai eu dire un jour par les réseaux sociaux un garçon qui avait fait un master 1 ñu ni ma mi ngi marché Thiaroye di jaay kaani bu wër naa ko pendant une semaine pour gisanteeg moom wóor na ma wóor yàlla ni su fekkee ni yàlla bàyyi na ko muy dund kaaneem googu mu doon ñu commencé di ko jaay su ca saxee fexe ba organiser ko structurer ko te dunde li nga xam ni c'est le hadith prophétique qui dit que si la volonté de l'homme s'attachait à atteindre ce qui est au-delà du trône céleste elle y parviendrait forcément par la grâce d'Allah su fekkee ni jaay kaaneem googu mu doon commencé di jaay kaani jubluwu ci lu dul sutura boppam ak lu mu tërale boppam am autonomie ba xëy bés mun cee am soxna am ci njaboot mun ci kifin kon yàlla dana ko ci feeñ te dana ci sore. Combien sont-ils qui sont multimilliardaires dans ce pays qui n'ont jamais pris un centime boo xam ni lewu leen ñii ci ay monture de lunettes la ñu commencé di jaay du ma tudd tur di ñu jóge dëkk yu sore yore ay monture de lunettes di ko jaay ba xëy am industrie wu gaz ba xëy ba am ba jël seen njaboot seeni rakk fexe leen ba ñu nekk ci les plus grands entrepreneurs de ce pays ñii fël-fël la ñu doon jaay takk juróom ba xëy nekk ay multimilliardaires te amul dara loo xam ni lu tilim moo nekk ci alal googu ñii leneen on a beaucoup d'exemples dans ce pays ñii du ñu génn ci daara ji ñëw nekk seen gis seen wayjur nekk ci diggante jënd ak jaay wayjur boobu yar leen ci daara wi ñu génn fructifier ko seeti ñi am xam-xam bu ñu amul indi ànd ak ñoom jiite leen fay leen li war ànd structuré ko ba tey nekk parmi les plus puissantes économies de ce pays. Donc on a suffisamment d'exemples de self-made men yoo xam ni ba ñuy dem presque base zéro la ñu demee donc ki nga xam ni jàng na ba am master war nañu mun a jàpp ni au moins ci cursusam
mos nañ ci am un projet de société ou un projet de ceci ou un projet de cela war na mun au moins defar une ossature de business plan. kuñ ci woowoon tey jox la ci biir ni la demal nga jaay ay téléphone mi ci mbedd mi nga ne waaye mais tu te rends compte, moi j'étais jusqu'au master, on va me faire vendre des trucs comme un marchand ambulant. Comment c'est là qui français fu ñu ko teg te koo ci génne woon léegi ni ko demal immigré soo demee fekk ko ci mbedd moom muy jaayi mat ak i bant soo génnee dem fekk ko ci McDo ba muy raxasi assiette parce que su ko deful du dund. mais fii dafa gis ni effectivement su ko deful tamit fii dañuy toog muy ñaxtu rek di ñaxtu ba gannaaw suba du ko soppi. Tout au contraire dafay dévaloriser le minimum de savoir, de connaissances et de matière qu'il avait en fait bu mu amoon ci biir bopp. kon su ma la déggee bu baax da nga bëgg wax ne jeunes yi daal ñoom ñëpp nañ fexe ba kenn ku ne mu yëngu ci dara. kooku dafa di loo xam ni kenn waru ci tàggu kenn mais nag rawatina ki nga xam ni réew dafa investir ci yow. tey ñun ñëpp nous devons quelque chose au Sénégal ndax am na loo xam ne école publique moo ko def ci ñoom comme ñun ñi nga xam ne duñu toog ba nekk màgget ndax ku am juróom benn fukki at màgget na mënuñu toog te defuñu dara ñu xëy bés sol dongri toog ni léegi duñuy peinture masuñu woon peinture 10 ans après yaa ngi ñëw toog fii di ma laaj parce que tu viens voir l'artiste. Mais c'est pas quelque chose qui est tombé du ciel. C'est parce que bu ma ciy dugg intention bi ma ci amoon dafa doon intention bu rafet di intention bu rëy ba ma ciy dugg dama ni lii dinaa ci teg ci bés mais mu jaral ma du lundi au dimanche defuma dara lu dul lii mu jaral ma 15 bu ma am ma dugal ko ci tey man maa ni du ma jaay mais su ma doon jaay bari xaalis mais gis naa ni xaalis boobu du xëy na peut-être moom mooy am njëriñ pour suma réew lii am njëriñ sama réew gis naa ni njaboot gi xamuñu en réalité li nekk ci aar yëpp man ni lii naa ko fi bàyyi pour la postérité. lu tax parce que xale yu ndaw yi nga xam ne affaire bi yitteel na leen ñu ko daan jàng seen ay waajur naa leen doo leen ko def ndax yëfu bandi la da ngay am rasta da ngay naan sàngara tey ñooñu gënuñu ma weex si képp ndax ñu ma jaam suñu borom. donc xëy na suñu ma gisee may wax te fa ñu nekk ñoom ma nekk fa ba léegi te jiitu leen fa peut-être suñu gisee seen doom ñëw ci li daañu ni attention kat li ñu foogoon amul. donc ndimbal la ci xale yooyu ndimbal la ci ñeneen parce que julli naa ba nekk imam bëgg nekk imam amoon yéene tuubal benn nit ci sama dund masuma ko am ba ma commencé peinture ak léegi tuubal naa fukki nit ak juróom-ñett du ma sant yàlla. donc dafa am loo xam ni volonté moo koy jox nit ak nag xam ni mbuusu yàpp ak deret xel ak xol rek mënuloo dara lu loo def da nga ko def ci suñu kàttan suñu borom mais loolu da ngay sellal da ngay jéem lu baax di xalaat lu baax di jéem a wax lu baax di jéem a jëf lu baax fu lu ñaaw nekk nga moytu ko soo ko mënee moytu soo ko mënul moytu ba mu dal la tamit nga tuub ko mais soo ci góorgóorlu da ngay dem. te yaa ngi wax lu am solo te maa ngi dégg nga ne artiste nga tey fekk nañ fi peinture yu bëri yi nga xam te ne yaa ko def mu nekk ay peinture yu am solo te yi su ma la doon laaj tey ban particularité la artiste am ban particularité la am. mais damay faral di wax xam nga loo mujj dugg. ñu bare jiitu la ci ñu bare bind ci soo ci ñëwee bëgg indi leneen da nga leen di jaaxal peut-être mais boobu day fekk ni nit ñi itteel la walla ñor la walla ñu ñooy tax ngay def man defuma ci àddina lu nit di tax may def sama diggante ak sama borom rek ma ñor mais comme nag sama borom mënu ma ko jox loxo nit ñi rek laay mën a jox loxo donc rafetal suma diggante ak ñoom mais man un des objectifs de l'art dama gis ni dafay dimbale nit ci cursus de perfectionnement spirituel am parce que en réalité ñun ñëpp xamuñu lu ñu doon kenn ci ñun xamul sa propre réalité
bés bu yàlla sàkk soo yeewoo tu te poses la question de savoir qui tu es. Tu te poses la question de savoir que fais-tu ici-bas. loolu bés boo toogoon bay dund aar ak bu moom ci mun a doon daa gis ne dund boobu ngay dund aar dana def ci sa yóor li nga xam ne ñi mag ñiy gëstu ci wàllu soufisme moom la ñuy wax éducation de pensée, une éducation de pensée juste. nit mënu ko am lu dul dafa jox yàpp boroom boppam boroomam ba mu jeex tàkk. mais cette éducation de pensée juste là moom mooy influencer li tubaab di wax sa psyché par le biais de ton inconscient. nit dafa am li nga xam ne daf koy def en toute conscience ak loo xam ni inconscient moo ko ciy yóbbu. donc loolu sooy pratiquer art dina la dimbale ci wàllu wu nekk parce que sooy xool le seul artiste c'est le créateur. Allah la subhanahu wa taala moom rek moo yelloo tur woowu le créateur. te lan lay créer la plus belle œuvre au monde muy nit. nit N2IT mooy ki nga xam ne day niit dafay ñëw ci kaw suuf pour leeral suuf. ci fan la koy créer moom suñu borom ba mu toqantalee ci booru góor ba mu jébbal jigéen biiru jigéen bu sell boobu bu taaru boobu bu yeewu boobu ci biiru jigéen boobu moom la suñu borom di ànd ak moom jigéen boobu di tabax à partir de loo xam ne su la laalee yow nga ni cambay. yàlla jël matière boobu ak li ci biiru jigéen ak couleur yi nekk ci biir mu ciy tabax da ca tabax ba mu mat juróom-ñeenti weer mu génne nit génn mu jox ko intelligence defal ko li mu koy defal bàyyi ko boppam. loolu nit rek moo yàlla rek moo ko moom. donc léegi su ñu demee ba nitu kese ñu jël baatu créateur subhanallah ñu la yow créateur nga lu ma lan la ñuy séentu ci yow mooy nga defar loo xam ni kenn mënu ko defar. mais boo demee di gëstu 1 an 2 ans 3 ans ba gis cette relation là mais man en réalité jàng suñu borom bi ma doon bëgg a jàng suñu borom ak xam ko boobu xëy na su ma jaaree ci aar bi dinaa ci yëg lu bari et ci laay nekk ba tax tey moom may tax des fois ma rëccale naan je défie qui veut venir copier mon œuvre. Personne ne peut copier mon œuvre. Aucun artiste au monde ne peut copier mon œuvre. Parce que procédé bi nga xam ni moom lay jaar jël couleur yooyu sànni ko ci toile di leen bàyyi ñuy jaxasool seen bopp di effacer seen bopp di transformé wu di indi ay couleurs dérivées man ci sama wàllu bopp su ma xasee ba sànni ba joggi ko ba jaar ci mënatuma ko ku ko fekkee sax mënoo ko ndax dafa am loo xam ne du man maa koy def ndax man commandé wu ma ngelaw li commandé wu ma naaj wi seen impact ci affaire boobu xawuma ko. donc li nga xam ne mooy lu mujj mooy nga jël pinceau tracé trait dessiné ñu ni dessin bi rafet kooku du œuvre bi leneen la. mais ça c'est l'art. li la suñu borom di def ci yow def ko ci sa roue ba nga am un link comme ni ko indien yi di waxee naan nit dafa am ñetti xeetu orientation. dafa am ki nga xam ni ay bëtam regardam moom la yàlla di orienté kooku lu mu xool rek dana ci gis dari ku mun a observer lay doon. ak ki nga xam ni esprit la yàlla di orienté mooy lu mu xool mun na dem ba di contempler la nekk ci biir di ci gis lu keneen gisul. ak ki nga xam ne nag ruuwam la yàlla orienté kooku moom yàlla daf ko linkee ak boppam ndax si yàlla dafa rafet dafa taaru te lu taaru rek la defar. Regarde autour de toi la nature, regarde le cheptel marin, regarde ces oiseaux. yàlla lu taaru rek la defar. Allah est beau. donc nga nekk dans le beau dafa mel da nga am link ak moom. sànq maa ngi leen di wax ci waxtaan wi naan am na nit ñoo xam ne duñu leen di nëbb ci àddina ak fu science mun a egg du leen dab mukk. yàlla daf leen di may benn affaire ñii daf leen di may seen nopp ñu mun di dégg loo xam ni benn machine mënu ko dégg. ñii mu may leen seen bët loo xam ne loo leen jox lu mu tëju ñu wax la lu nekk ci biir. ñii mu may leen lii ñii mu may leen lii ñii mu may leen lii tey suñu génnoon di ko wane
ñu ni ay artiste lañu xëy na wala ñu ni ay sëriñ lañu wala ñu ni ay xubbu zaman lañu wala ay waliyu lañu mooy cette âme orientée là ñooñu yàlla moo leen defal loolu yàlla nag lu mu def ko bëgg a xam da ngay fexe ba ñëpp màcc ci tàngal boobu moom soo ko màccul da ngay sonal sa bopp rek. donc tey mën naa wax ne comme ni nga ko waxee artiste kenn mënu ko copier un vrai artiste pour ñu copier ko. œuvre d'art et la vraie kenn mënu ko copier la ca kaw di feeñ dessin bi ku mu bëgg mën nga ko dessiner mais la ca biir œuvre bi man mi ko def sax mënuma ko copier impossible. mais tey lu ñuy wax réussir sa vie parce que yegg nañ ci cappaandaw émission bi tey li ñuy woowee réussir sa vie pour un jeune qui te demanderait tonton ou maam comment je pourrais faire pour réussir ma vie lan nga koy tontu. mais c'est très simple na fexe ba dundam mu def ko ci ni nga xam ni moom la ko alquran santaane nay jaamu yàlla nay fonk ay waajuram te na am jom am orma am yar li ci des li sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum daan wax naan nit ñi suñu goree woon te maandu suñu borom dana leen won ni ba mu jëlee ruu bu nekk daf ko jëlaale ak wërsëgam wërsëg nag soo ko jéemee forcé fitna mun na ciy judd soo ko forcé wul te gore te maandu allah kulli haal daa ko jot balaa ngay génn àddina waaw mooy su nit ñi di jóg di wuti àddina yow wutil sa borom àddina mooy daw pour dab la pour soppi la te du la dab ba àddina di tukki tànk yaa ngi jóg di wuti sa borom àddina du jóg ci jéem a daw pour dab la lu nit di soxla ci kaw suuf dana la dab jox la ko lam ci jublu mooy yàq la du la mun a yàq mukk ndax fa nga jëm a tax mais soo fi bàyyee boobu nag ne man àddina laa soxla mun naam doo ko am mukk te da ngay yàqu ba faw waaw sooy wutil sa borom li ci des yëpp dana la dab te du la yàq yal na leen ko yàlla defal ñu ko. bés dégg naa la nga ne bul tas yaakaar daa mel ni danga ne ma woon benn kilifa gu mag moo la ko waxoon. waaw kooku kilifa gu mag googu suñu bàyyi la suñu waajur la góor gi Ibou Sakho dafa ñëwoon seet si sama goro ci bés bi ma am lu ma séq sama digganteeg moom ba muy ñibbi mu ni ma Ablaye ma ni ko naam bàyyi mu ni ma jox nga ma loo joxul gaay kaay ma may la lu ma mayul kenn mu ma na nga moytu tas yaakaar affaire bi xaw ma jaaxal parce que dama nekkoon ci jamono yoo xam ni dama doon liggéey pour nekk sëriñ di wut turu yàlla fu ma toll foo ma fekk maa ngi ci téere foo ma nekk maa ngi ci kurus gi su ma soloo sax nga yaakaar ni sëriñ mooy romb di dem maa ngi doon wax xalaat ni dafa may jox turu yàlla bu rëy rëy mais li ma jox dafa rëy ba nga xam ni billaahi moo ma gënal turu yàlla mu ni ma nit a ngi jógee Pikine yàlla def ci xolam Ablaye Diallo mu ni ma ndoonte loolu ngeen di wax truyande moo nekk ci xelam ba muy jógee Pikine dafa jël car rapide yàlla def car rapide bi accidenté wul ci yoon wi mu romb cité Lobat Fall am na ku ma fa xam xelam demul ci kooku mu romb cité des eaux am na ku ma fa xam xelam demul ci kooku mu romb Castor romb Jëppal romb booru Printagna romb Baobab ñëw ba Amitié nga nekk sa biir kër nekk sa biir néeg mu ñëw ci gardien bi ni ko dama soxla monsieur Diallo ñu ni ko monsieur Diallo nekk fi te monsieur Diallo gi nekk ci kaw mu ne xaj nga sa bopp teraanga goo xam ni kenn xamul lu mu doon te loolu mooy tas te ndax da nga tas yaakaar mu ne ko maam loolu lan la mu ne ma kooku ba muy ñëw mi ngi ëmb ci xolam naan Ablaye Diallo mi may seeti yàlla naa ko fa fekk te su ma ko fa fekkee yàlla naa ko fekk ci jàmm ak njabootam ndax su ma ko fekkul ci jàmm ak njabootam li ma soxla ci moom du ma ko am Ablaye Diallo mi may seeti yàlla naa ko fekk mu wér te yàlla naa fekk njabootam wér ndax su ma leen fekkul ñu wér li ma soxla du ma ko mën a am ci moom ci li ma fay wuti yàlla naa ko fa fekk wala ma fekk fa lu ko ëpp ndax lu ma rëy pexe su ma ko fa fekkul du ma ko fa jële
mu ne kooku la indaale ñi ñetti ñaan yooyu nga xam ci xolam la ko ëmb te suñu borom la ca xol lay yëg la ca xol lay dégg mu indil la ñaan googu ba sa buntu kër nga xam ne yow dese woo lu dul capté ñaan woowu muy teraanga ci yow nga naan ma woy sa fout moi je suis pas là te yàlla gën la xam ni yaa ngi fi yàlla gën la xam ni li nekk ca xolo kooku am nga ko mu ne ndoonte amoo ko woon na nga capté lim la indil te na nga fexe waxtaan ak moom waxtaan wu seral xolam te xam ni yow munoo faj aajo yàlla mooy faj aajo soo seetlalee waxtaan woowu ba giifal ko mun na am su génnee sa buntu kër suñu borom dana ko fajal aajo moom yow ma nga xam ni yaa ko ëppoon soxla te xam munoo ko wuti fenn yàlla dana la yebal ku ñëw fekk si la foofu fajal la sa aajo ko waaw ma ne ko kooku maam munoo mu woon may lu ëpp loolu dund ko yombul mais yal nañu yàlla dimbali ba ñu mun ko dund. kontaan nañ trop maam kontaan nañ trop tonton si dalal suñu émission en profondeur tey waxtaan nañ waxtaan bu am solo te yaakaar nañ ne nit yi dinañ ci mën a jëriñoo si ndaw ñi jëriñoo si bu baax tey lan la ñuy wax kooku mot de la fin. mais ñaan rek réew mi yombul ndax ñi toll ni yéen te bare soxla bare na mais réew mi am na jàmm na ngeen góorgóorlu ba stabilité boobu nga xam ni tey ci àddina bi wërngal képp li ci Sénégal am ci année de stabilité amul benn réew ci àddina bi boo xam ne am nga bu doy le Sénégal est le seul pays au monde bu comptabiliser plus de 3 siècles de stabilité mais nag loolu yàgg na fi parce que on a eu dans le Haut-Sénégal le seul empire au monde bu am plus de 1000 ans de stabilité yàlla na suñu Sénégal gi toog bañ naan am na lu ëpp 1000 ans de stabilité et pourtant empire boobu li mu amoon muy l'empire du Ngalam l'empire du Gadiaga c'était la zone la plus aurifère au monde qui a été traversée par toute la période esclavagiste des Arabes du 6e siècle jusqu'au 18e siècle. C'est dire donc le pillage de nos ressources et particulièrement de notre or bu am du 6e siècle au 18e siècle, donc des Arabes jusqu'aux colons. Et terewul le Tunka qui était là-bas avait quand même su gérer une certaine stabilité. Cette stabilité jusqu'à présent moom mooy li ñu sauvé. Mais comme ni may faral di wax les plus belles œuvres, les plus belles sociétés au monde se construisent sur par une référence qui en fait est constituée d'obstacles. Obstacle mënul ñàkk ci àddina ku bëgg a dem ku bëgg a defar forcément dana am ay obstacles yu taxaw sa kanam mais yal nañu yàlla dimbale saa yu obstacle amee yal nañ ko jéggi defar tuuti beneen ñëwaat ñu jéggiwaat ko defaraat tuuti ba keroog ñuy dem ba nga xam ni ku nekk dina jóge ci àddina bi ñëw si réew mi fii pour am fi jàmm am fi teraanga yàlla nañ ko yàlla boole defal ko réew mi te defal ko tamit képp koo xam ni am nga yéene gu rafet ci réew mi ak ci njaboot gi. Merci beaucoup. Merci.